asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen mbokk jullit yéen mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ñeen ñi topp seen télévision Almouridiyyah am nañu mbégte tey ci bisu koor gi di ñaareelu fan dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru avril di atum 2021 ñu dikkaat fii tey ci kër sëñ Touba gi nga xam ne moo féete ci sowu jumaa ji ku ne xam na ni xew-xew bi weesuwul njàngum xasida mi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha joxe na ci ndigal dénk ko Hizbut Tarqiyyah ñu fas yéene ay loo ko ci ay kuréel yu wuute bis bu nekk tey nag ñu tënk bu gaaw jox ki nga xam ne moom laa dalal tey muy Serigne Gueye di kenn ci kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah bi nekk Touba muy kuréel bu mag bi ñoom dafa mel ni ñoo ay jàng mi kon damay jox Serigne mu jox ñu programme bi
ak tam niñ ko tëralee bu ko defee bu gaaw ndax dafa war dellu ci njàng mi su ko defee def ab tënk sëriñ kon bisimilah. bisimilah barke Tuubaa kon Sëriñ Mansour kon ni nga ko waxee rek ñi nga xam ne tawfeex gi nga xam ne sëriñ bi defal nañu ko ci wàllu njàngum xasida yi ci wàllu koor gi fi ñu tàmbalee mooy kuréel gi nga xam ne mooy gàttandu sëriñ bi muy kuréel Mbàkke nga koy gàttandu ba ci salle bi bu ñu ñëwee jox kuréel Touba kuréel Daara Touba mooy kuréel gu mag gi mooy kuréel 1 bi ñoom tey li nga xam ne moom la ñu war a jàng tey mi ngi nekk yaa xaarira dee fi ni ata ñu ngi koy jàng ci daaju waa Daara Moxti jàng bu salal naa xad ata ci daaju waa kër sëriñ Masamba ak madal yel xaqal mu biin ak madattu ci daaju waa kër sëriñ Masamba ak limaahin Bachirin daaju sëriñ Mbay Diop ila moidin karimin ci daaju sëriñ Alxaaji Cissé ak wajaba hamdu rabbil azim ci daaju sëriñ Abdou Diop daal di ñaan kon tey jii programme bi tey loolu lañ leen indil tey ñu ngi siyaar ñëpp jërë ngeen jëf. waaw sëriñ xam naa ne ren dafa mel ne gis nañ soppiku tuuti ci ni ñu tànni kuréel yi dafa mel ne lim bi ñi nga xam ñoo war a jàng ci kanamu sëriñ bi dafa mel ne dañ koo seetaat dafa mel ne defaat nañ ci beneen liggéey loolu nan la tëddee. waaw kon ci tawfeex ji nga xam ne sëriñ bi defal nañ ko rek mu nekk luñ jomm bi nga xamante bi ni bis bi jub si na muy weeru koor gi defoon nañ ay liggéey yu mag wër daara yëpp ba tànnoon ay daara yoo xam ne jàppoon nañ ni dañ toll ci fukk ak lu topp waaye bi ñëwee ñi nga xam ne bii mooy jëriñ daara ji ak ñi nga xam ne bii ñoo yor wàllu googu dañoo gis ni kat am na ci kuréel yoo xam ne que ñoo gën a matale ñu toll ci juróom benn kuréel yoo xam ne ñoo gën a mag ci daara ji ñu ngi koy sëñ Abdoulaye Diop leeral woon démb rek mu nekk kuréel 1 Dakar kuréel 1 Daara Touba ak kuréel 2 Daara Dakar ak kuréel 2 Daara Touba ak kuréel Hizbut Tarqiyyah Daara Thiès ak kuréel Tëngéej kon ñooñu jëm benn kuréel yi nga xam ne jël nañ leen waaye taxu ba léegi itam ñi nga xam ne jàppoon nañ leen te nga xam ne jànguñ ci saal bi itam dañu ne waajal ñoom ñiy dem di gàttanu ji sëriñ bi di ñëw di ko indi ba ci saal bi ndax saa su ne loolu naka jekk daan am loolu moo waral ndax dañoo seet daal ñi nga xam ne bii ñoom lañ gën a wóolu ci njàng mi ñeneen ñi itam jàmbaar lañu waaye ñu féetali leen ci wàllu teeru bi ba ci saal bi. jërëjëf sëriñ defe naa ni sant nañ bu baax ci leeral yooyu yaakaar naa kuréel gaa ngi lay xaar mën nañ la bàyyi nga delluwaat ci liggéey bi ndax dafa mel ne léegi li ci des mooy xaar rek sëriñ bi ñëw kon jërëjëf mën ngaa dellu ci njàng mi jërëjëf. kon li nga xam ne kon moom la ngeen déglu léegi muy sëriñ Gueye mi nga xam ne kenn la ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah bu Touba ñoom ñoo ay njàng mi tey ñoom nag wax nañ ko tànk defaat nañu ay soppat yoo xam ni du weesuwul rek gën a fexe teg liggéey bi ci yoon defaat ay jéego jën ca kanam ndax sëñ Touba moom tayam ju ne day gàcceel démbam moo waral kon ngir rek xam fonkeel gu sëñ bi fonk njàng mi moo tax ñu defaat ci yeneen liggéey yoo xam ne moo tax tey ji ñu tànn juróom benn kuréel yoo xam ne ñoom ñoo koy ay loo diiru weer bi yëpp kon loolu mooy li nga xam ne mooy programme mu tey bi kon ci ñaari fan ci weeru safar ci weeru koor gi muy ñaari fan ci weeru koor di dëppoog fukki fan ak juróom ci weeru avril tey kon kuréelu Touba ñoom ñoo ay njàng mi kon ñu def ab tënk rek mun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp ci français bu ko defee mu doon loo xam ne dana leen jëriñu ñun ñëpp fidèles téléspectateurs d'Al Mouridiyyah bienvenue dans cette deuxième journée du mois de Ramadan. Le cadre est resté le même. Nous sommes à la résidence des hôtes de Serigne Touba qui se trouve à l'ouest de la grande mosquée de Touba. L'événement, vous le savez, nous sommes dans le mois béni de Ramadan et le khalife général des Mourides a donné recommandation pour que ce soit des jours qui seront vivifiés à l'image de ce qui se faisait lors du séjour de Cheikhoul Khadim à Diourbel. On sait que c'était des moments de ferveur, c'était des moments d'extase, des moments de béatitude, des moments de lecture intense du Coran, mais également de psalmodie des Khassaïd. Et c'est pourquoi, cette fois-ci, un autre travail de tri a été fait par la commission qui est chargée de la déclamation des Khassaïd, qu'on appelle le Conservatoire national. Et ce travail a pu retenir 6 grands groupes. Et vous nous permettrez, vous nous concéderez de faire une sorte de forcing sur le plan linguistique pour toujours utiliser le terme Kourel, parce que Kourel fait référence simplement aux groupes, aux équipes de chantres qui vont se relayer tout le mois durant. Et pour cette journée-ci, ce deuxième du mois de Ramadan, nous aurons à cœur d'écouter le groupe du Kourel de Hizbut Tarqiyyah de Touba, qui a la charge de la déclamation de 17h30 jusqu'à 18h30 dès l'entrée du Khalif dans la salle. Et c'est un Kourel, nous l'avons vu, qui a un programme bien ficelé et qui va le présenter dans des mélodies, n'est-ce pas, qui ont été bien travaillées, bien préparées. Et ce sera le programme d'aujourd'hui. En ce qui concerne également l'autre aspect, c'est qu'il y aura un autre groupe qui a été dédié à faire le travail d'approche, à accueillir le Khalif, à venir auprès de lui, l'accompagner jusque dans la salle.
Et quand la déclamation sera terminée, et c'est ce même courriel, c'est ce même groupe qui va raccompagner le calife jusque dans sa résidence. Et c'est ainsi un protocole immuable qui sera de mise du début jusqu'au milieu, jusqu'à la fin de ce mois béni de Ramadan. Et ce mois béni de Ramadan, nous l'avons dit hier, c'est un mois qui tient à cœur Cheikhoul Khadim. Il y a beaucoup d'écrits qui ont été consacrés au Ramadan. On peut en décompter des nombres incalculables. Et à propos de ce Ramadan, il n'a pas tari d'éloge, c'est vrai, mais il a aussi montré que ce Ramadan est un mois qui constitue un bouclier, puisqu'il a dit que c'est une entrave contre toutes les machinations, c'est le dissipateur de tout motif de chagrin, c'est également un rempart contre les vicissitudes. Ce sont entre autres quelques-uns des propos qu'il a tenus à l'endroit de ce mois béni pour montrer que c'est un mois exceptionnel, c'est un mois dans lequel l'esclave de Dieu, le croyant, le musulman peut glaner des bienfaits qu'il peut ne pas avoir dans d'autres circonstances. C'est pourquoi aujourd'hui, tout le monde a à cœur, tout musulman a à cœur de faire vivifier ces journées de rigueur, n'est-ce pas? Mais la contrepartie glorieuse qui attend chaque musulman qui aura respecté toutes ces prescriptions dans ce mois béni, mais sont sans commune mesure par rapport à ce qu'il a fait. C'est pourquoi donc le calife, fidèle à sa trajectoire et fidèle à son option, est toujours, n'est-ce pas, dans la logique de faire en sorte que le musulman, que le disciple puisse trouver en tout cas un moyen de glaner, de regrouper des bienfaits et au plus grand bonheur, n'est-ce pas, de toute la communauté. C'est pourquoi aujourd'hui encore, il est là. Nous avons l'incommensurable chance d'être à côté de lui. Il va écouter les khasaïd, on va les déclamer devant lui, on va tendre la main pour recueillir tous les bienfaits en ce mois béni. Et nous prions donc pour que Allah nous donne toute la force, toute la santé, pour que nous puissions vivre intensément ces mois, pour que nous soyons toujours présents, pour que nous répondions présents et pour que ces moments d'extase, ces moments, n'est-ce pas, de déclamation siave des khasaïd puissent se faire dans la plus grande ferveur au grand bénéfice de tous les musulmans, puisque ce mois, nous l'avons dit, est un mois qui peut vivifier et tout ce que le musulman obtient, Allah le Très-Haut a très tôt pris le parti de décupler tout, lui qui a prévu de lui donner 10 unités pour chaque action faite, mais également en ce mois béni de Ramadan, mais ce sont des actions qui sont encore démultipliées à souhait. C'est pourquoi donc c'est un moment très fort, c'est un moment favorable et le calife donc voudrait que nous puissions profiter au maximum de cette situation. Et comme vous le voyez sur les images, le calife est en train de s'approcher de la salle. On voit ceux qui l'entourent, n'est-ce pas, tous ces fidèles, tous ces disciples, n'est-ce pas, tout son entourage, n'est-ce pas, fidèle, qui est là pour venir l'accompagner dans ces moments très forts. Et nous sommes donc aujourd'hui dans cette situation particulière, n'est-ce pas, d'un calife qui a à cœur de faire en sorte que tous les musulmans puissent glaner, puissent bénéficier de tous ces bienfaits qui sont rattachés à ce mois béni. Donc dans quelques instants, le calife va arriver et dès qu'il entrera, la déclamation va démarrer et tout le monde est là dans l'attente, une attente très profonde, impatience, n'est-ce pas, l'impatience est de mise, tout le monde est pressé de le voir arriver. Et vous le voyez donc sur les images, le calife s'approche de la salle et dans quelques poignées de secondes, il va entrer et la déclamation va démarrer. Donc, nous ne reste qu'à rendre l'antenne et laisser tout le monde suivre, n'est-ce pas, ces moments féeriques, ces moments d'extase, ces moments suaves, et ces moments que nous ne pouvons pas avoir dans d'autres circonstances. Et il ne nous reste donc qu'à prier pour lui, pour qu'Allah le garde longtemps parmi nous, qu'Allah lui donne une santé de fer et qu'Allah lui donne une très très longue vie, parce que cette longue vie est une chance pour toute la communauté. Lui pour lequel on ne peut pas tarir d'éloges, on peut convoquer toutes les périphrales les plus glorieuses, mais celle qui lui colle le plus, c'est dire que Seigneur Mountakha est Fakhruddin al-Watan. Il est la fierté de la religion, il est également la fierté du pays. Qu'Allah lui donne une longue vie et une santé de fer. Donc, sans plus tarder, nous allons rendre l'antenne et vous laisser suivre cette déclamation puisque tout le monde est pressé de le vivre. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بما
وصل